gaay ñu ngi leen di ziaré ñëpp ku gëna ñak jom ñi ba dara gajak yi ni amul ci Sénégal yow sa xel mi nim la wëré non la suñu xel mi wëré yow manipulation bi ngay dox chaque jour def nga ne man nga no manipuler ya nga nax sa bop nga nan gaay nga amil nak di tak ñaarel nan tek téméré jabar suñu yoon neew ci li leen sant moy ñoom xamna ne buñ fi ñëwul woon réew mi ñun xamuñu fu jëm yow badara ya ñak jom nga nan dulu muñ di nga muñ sa lamagne bi nak moy wax ba duggal la nan dem rek kam gaay ñoo lay yoni nga tok ci télé bi di nu manipuler sénégalais yi nga bëgg manipuler xamna ne yaay kan te xamna lan moy sa mission réussite gi ngeen bañ ñu réussite te ci katanu suñu borom dañuy réussir muy yow muy sa morom mënu leen ci dara réussite par force la ci katanu suñu borom ñun yalla ñi yalla leen yoni pour réew bala nga koy xam nga xol jamono résistance nga xam ne détermination yi boy andal ak jeunesse ci nga wara xam ne yow ñun dañuy réussir ndax yalla amul lenn lu ay ndaw commencé ak ay jigen yalla bañ ko continuer ba paré mag ñi ñew japp ci kon projet bi day réussir neex leen na xari leen ci katanu suñu borom jubal du gaay te xam leen ni day bax billahi légui ni lay metti may day bax yow manipulation bi ngay def mais do mëno ci dara da ngay sonn rek mais do mën do ngay sonn rek